góor gi neen li salaatil mafrudaati ñeel ne julli yi ñu farataal sabaatu ahwaalin juróom-ñaari mbir murattabatin yaday yuñ toftalante yoo xam ne te waddaa def na joxe alayha si juróom-ñeent yi arbaatu ñeent yi minha bokk na si ñeent yi alal wujub nekk na si yoonu war waaye wa talaasatu ñett yi ala istihbaab añu nekk la ci yoonu sopp añu ko sopp juróom-ñaari mbir moo am si julli juróom-ñaari mbir yi nag ñett yi dafa war ñeent yi dafa war nga toftalante ko waaye ñett yi nag dañ koo sopp ñeent yi fallati yaa nga xamante ne alal wujub añu nekk la si yoonu war wala anam wu war al awwaluha bu si njëkk alxiyaamu mooy taxaw bi xayri istinaadin si lurug wéedu bu si njëkk mooy nga taxaw ñàkk wéedu soo ko mënut su mal xiyaamu topp nga taxaw bis istinaadin si wéedu soo mën a taxaw ñàkk wéedu nga taxaw wéedu moo mën a taxaw wéedu su ma jëloo su topp nga daal di toog bi xayri istinaadin si lurug wéedu soo mën a toog ñàkk wéedu su ma jëloo su topp nga toog bis istinaadin si wéedu léegi nga fa tartiibu toftale bayna hadil arbaati diggante yële ñeent ala wujub aji nekk la ci anamu wax mooy ñeent yi ma wax la taxaw ñàkk wéedu boo ko mënul taxaw wéedu boo ko mënul toog ñàkk wéedu boo ko mënul toog wéedu yii moom daa war nga toftalante ko mooy boo mën a taxaw wéedu nga taxaw wéedu mais boo mënee taxaw ñàkk wéedu taxaw wéedu sa julli yàqu nga mën a taxaw wéedu toog ñàkk wéedu sa julli yàqu moom lay wax ne ñeent yi moom dafa war nga toftalante ko góor gi ne ida qadara nem attan nga ala xaalatin si melo min ha tukki si wasalla nga julli bi xaalatin si melo doon xa bu ko yës batara yàqu na salaat sa julli ko loolu mooy lan mooy mën nga taxaw ñàkk wéedu nga taxaw wéedu sa julli yàqu wa salaasu ñetti allati yaa nga xam ne ala istihbaab aji nekk la si anamuk sopp yee ñoom ñetti yoo xamante dañ ko sopp añu salliya mooy ba julli al ajiz aju lottu ji ala hadi salaata yéne ñett almadkura de ñu tudde mooy ñett yi nii ñett yi nag soo ko jaxasee mooy boo mënee bii def be du tere sa julli wér dégg nga ala jambil aymani mooy mu tëddee wàll ndeyjoor su ko mënut su ma alal ay sari topp mu tëddee wàll càmmooy bu tëddee wàll ndeyjoor nag day tëdd comme ni ñu tëralee néew noonu lay tëddee su ma ala dahri topp mu tëddee njaaxanaay waaye bu tëddee njaaxanaay moom tamit day tàllal ay tànkam mu julli penk fa in xaalafa ndem wuutaloo na mooy man nga lii def lii fi salaasa ni ñett yi lam tabtul du yàqu salaatu julli mooy yii boo ko sofaanee sa julli du yàqu waaye ñeent yéene boo ko softalaante sa julli da yàqu léegi ki nga xamante ne mën a taxaw ñàkk wéedu mu daal di wéedu boobu dafa bëgg a jàngale ñaari mbir mooy ki wéedu lam wéedu si wéedu bu am doole ak ki wéedu lam wéedu wut si nam sa war a wéedu wala istinaadu wéedu alladi ba nga xam ne toppaloo dina yàqu bi hii tukkee si moom aji wéedu mooy salaatul xaadiri julli aji man ala tarki ci bàyyi wéedu mooy ki nga xam ne mën na julli ñàkk a wéedu ba pare mu daal di julli di wéedu woo moom alladi mooy ka nga xamante ne yasqutu dana daanu bi sukuuti ànd ak daanug la mu wéedu mooy boo ko bettee jël la mu wéedu woon nga puus ko mu daanu dana ànd ak moom daanu kon dasaa wéedu ba ëpp am waaye léegi nag boo si wéedoo te wéedu bi tamit demeewul noonu mooy wa in kaana nem nekk na laa yees kootu du daanu bi sa kóoti yi ànd ak daanu la mu wéedu foofu mu ko lañ ko si wéedu woo ndax wéedu woo si wéedu bu am doole waaye bu ñu la bettee la nga wéedu ñu wéddati ko daanu waloo dañ ko si góor gi ne wa am man naafila daal naafila fa yu soo dana dagan lil qaadiri ñeel aji man alal xiyaam yi ci taxaw an yu salliha ba mu julli ko jàllisan mbir moom muy aji toog mooy yow mi nga xamante ni mën nga taxaw amoo benn ngant dagan na nga julli naafale daal di toog dégg nga waaye nag bu nekkee ngant moo ko waral bu ñoon la fay 100 yow dañ la ko fay waaye nag bu nekkee du ngant moom yow yaa toog rek toog 50 la ngay fay dégg nga góor gi ne wallahu ñeel na aji mën a taxaw daal di toog te amul benn ngant nisfu ajril qaa'imi genn wàllu yoolu aji taxaw mu ñoo ngi ko fay 150 la waaye bu nekkee ngant la 50 yi moom day ñëw góor gi ne way yul sa dana dagat in yadxulaha bu mu dugg ci naafila jaalisan mbir moom muy aju toog wa yaqumu mu daal di taxaw
ba'da daalika gannaaw loolu mooy dagan na nga doon naafale daal di toog am lu mat 4 rakka gannaaw ko nga daal di taxaw aw yadxuluhaa wala nga dugg sax si naafale ga qaa'iman mbir moom nga aji taxaw waaye julli si nga daal di toog ba'da daalika gannaaw loolu wala tey nga daal di duggoon si naafale ga di taxaw 4 rakka daal di toog yeneen 4 rakka wala nga daal di toogoon 4 rakka daal di taxaw yeneen 4 rakka loolu dagat na waaye yujuuzu mu toog ba'da daalika gannaaw bu mu taxawee illaa an yadxula dara dafa duggoon si naafale ka bi niyyatil qiyaam ci yéene taxaw fii haa tukkee ci naafale bu nekk da ngaa duggoon nag ne ba ngay naafale moom da ngaa yéene woon ne lépp da nga koy taxaw kon fayam te ne woon dañ la tere daf nañ la tere juluusu ak toogam ba'da daalika gannaaw loolu mooy gannaaw bu muy yéene taxaw